billahi min alsheytaan alrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai wa imaami almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa man tabia hudaahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dellu siwaat nañ ak yéen ci nammuk suñ boroom ak coobareem ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira muxaddamatul xidma ñoo koy amal ci koor gu nekk ci ginnaaw tàkkusaan gu ne ci biir koor gi ci jumaa ji. waxtaan yooyu nag di doon waxtaan yoo xam ne ay tomb yu fasantikoo lañ ci traité, tomb yoo xam ne yenn yi day doon yu dëppook jamono, yenn yi itam di doon ay bind yoo xam ne bindi diine lay doon, yenn yi itam di doon ay laaj ak tontu ñi di ko tudde fatwa. ñuy sant suñ borom bu baax nag ci may gim ñu may ñu teewe ko ren jii, di jaajëfal suñu wasila Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mi nga xam ne liggéey bii lépp bu amee moom mooy ki nga xam ne moo ko waral, moom lañ koy defal. daayira muxaddamatul xidma nag ku ne xam na ne ci koor gi dana ci def ay yëngu yu am solo. tudd naa ko léegi, bi ci njëkk mooy def ay waxtaan ci bés bu nekk, waaye yëmut ci loolu mooy dundal ruu yi, waaye itam dana def ay bernde yoo xam ne dañ koy dundale yaram yi, ñu di ko tudde ay ndogu. mbooloo mu bari itam di fi ñëw di ndogu ci biir jumaa ji, te loolu lépp ñu di ko def ci ndigalul suñu jëwriñ ji fi nekk di sëriñ Afiya Buso al imam nga xam ne moo jiite daayira muxaddamatul xidma, waaye itam ñu koy def ci ndigalul Cheikh Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides. ni ma ko waxee léegi, waxtaan yi ay bind lay doon. bind yi ren ji mi ngi toll ci juróom-ñetti bind. kon ren buñ dee tënk waxtaan yi nga xam ne danañ ko amal, juróom-ñetti bind lañ ciy génne yoo xam ne dañ koy fàttalante, di ko nafar, di ko jàngalante ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. waaye itam danañ ci génne fukki mawduu muy ay thème ak juróom-ñett ci thème yoo xam ne dafa dëppoo ak jamono, fukki mawduu ak juróom-ñett. waaye itam danañ ci génne ay laaj ak i tontu muy ñeenti jataay yoo xam ne ñi toog ci jataay bi képp koo xam ne am na laaj bu la lënt ci sa diine nga laaj ko, danañ fi indi boroom xam-xam boo xam ne moom mooy féetewoo loolu di ko tontu. yooyu ñeent lay doon. boo boolee weer wi lépp day doon fanweeri fan. kon loolu daal mooy tënkub waxtaan yi nga xam ne daayira muxaddamatul xidma dina ko amal ren ji insha allah. mel na jataayu tey bii nag jataay la boo xam ne dañ ciy tijji liggéey bi, di ci tijji waxtaan yi. bu ci kanamee tuuti Cheikh Muhammadul Muntaxa di xalifa général des mourides
ki nga xamante ni bi moom la fi yabal te muy ñëw ci turam muy Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbàkke dana teew incha allah ànd ak waa kër sëriñ Moustapha Massamba ak waa kër sëriñ Mamor Mbàkke Fàddilu di sëñ Moustapha Mbàkke ñu ngi leen di xaar ci jataay bi. day mel ne ni ma ko waxe woon léegi ay tomb yu am solo la ñuy waxtaane tomb yooyu nag tey ji biñ ciy jël mooy sawmu ramadaan ahkaamun wa aadaab muy weeru koor ay atteem ak ay tegginam. xam nañ ne ñi ngi doog di dugg ci weer wi kon dana baax lool ñu nafarante fàttalente ci lu jëm ci koor yan atte la am ak yan teggin la am. ki ñu ko war a defal nag di al ustaaz Sëriñ Souleymane Badiane di ko xam ne miin nañ ko ci jataay bi lool di ko xam ne itam yàgg na fee taxawe bind yu mel nii. doy na ci xamle ko sëkk rek mooy bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jël na leen yóbbu leen ci jàngukaayam bu mag bee di université ba di mujammaa Cheikhul Khadim ñu fay taxawe liggéeyu jàngale xam-xam kon loolu doy na sëkk ci xamle ko. Cheikh Souleymane Badiane moomu moo ñu war a defal waxtaan wi kon ñu jox ko kàddu gi kon sëriñ bi bismillah. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. bismillahi rahmaani rahiim. inna alhamda lillahi wa kafaa wassalaata wassalaama ala nabiyihi wa rasuulihi almustafaa wa ala aalihi wa saxbihi wa man istafaa. ñi ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyób lislaam bi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. képp ku nekk ci jotaay bi ak képp kuy teewlu kàddu yi di sant yàlla ci jotaay bu màgg bi jotaay bii di am ci jamono ju màgg muy weeru koor weer wi yàlla tànn wàccee ci téereem bu màgg bii di alquraanul karim waaye ci biir néegub yàlla bu màgg bii ci kanam mbokki jullit mbokki taalibe yu tedd yi di jiital ci nuyoo bi di ziyaara cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li tariqatil muridiya di ñaan sunu borom mu dolli ko fee yàggal dolli koo may ak wér. naka noonu di ziyaara mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi ak kilifa yi nekk ci biir réew mi yépp ak ci àdduna yépp fu fi kilifa ak lislaam nekk yàlla na yàlla dollee dëgëral ab jotaayam te mottali ay yéeneem ci lislaam. di ziyaara mboolem mbokk yi liggéey ci daayira bii di muqaddimatul xidma yor liggéeyu jumaa ji ak dundal ko ci ni ko lislaam jàngale muy liggéey bu rëy rëy ñaan suñu borom mu dolli leen ay tawféex te nangu liggéey bi denc ko fu yàq dul yegg. balaa ñuy guddal ci nuyoo bi ñu njëkkante ak waxtu wi dugg ci tomb bi ñu war a jàngalante ak yéen tomb bi ñu war a nafar fàttalante ak jotaay bii tey muy lu méngóog jamono ji ndax benn fanu weeru koor ñu war a waxtaanee atteyu koor ak ay tegginam waxtaan la wu ñëw ci jamonoom ñëw it ci barabam. mbokk yi yàlla subhanahu wa taala
leer gii mu baaxe ay jaamam tuddee ko lislaam di leer goo xam ne moo tànn ñi ko soob taal ko ci seeni xol ñu doon ay jullit doon ñu ko jox seen bopp nangoo àttewu ci ay àtteem tënku ci ay ndigalam ba man cee am texe gu sax fii ci àdduna ak ëllëg alaaxira leer googu di lislaam saa bu soobee borom bi mu taal ko ci xolu jaam bu ko soob jaam bi da ko dul mën a noppee moo tax day tudd ci làmmiñam baati seede yooyu nga xam ne ñooy caabi ji koy dugal ci lislaam baat yuy kennal yàlla baat yuy dàq lépp lu ñuy jaamu te du yàlla subhaanahu wa taala loolu di ponk bi njëkk ci ponk lislaam yi juróom mooy seede kennug yàlla seede risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu aju ci bunt boobu tomb boobu nga xam ne mooy jëmbat pas-pas yu wér yi ci jullit bi dindi ci moom raxas ci moom bépp pas-pas boo xam ne fasuwul loolu nekk ponk bu njëkk ci lislaam comme ni ko ñépp xamee borom bi baaxee ñu ñaareelu ponk bi muy ponk boo xam ne day yar jaam bi ci aw yaramam di ko yar ci ab xolam loolu mooy julli juróom doomu aadama ci ni ko yàlla bindee muy ko yomba gis boppam yomba yëg boppam ak rëy ak jàpp ne dara la man koo gaar jamono ju nekk moo tax yàlla ngir delloo ko ci lim doon te mooy jaamab yàlla farataal ci moom julli juróom saa bu waxtu wa jotee jaam bi nangu ak njaamam yëg ne moom ku am kilifa la kuy déglu ay ndigal di ko jëfe la loolu tax mu bàyyi àdduna jublu ci taxawal julli nekk ci yaramam ak ci xolam ba muy sëlmal waxtu wu jot mu defaat lu mel noonu loolu ponk lislaam la boo xam ne day defar xolu jaam bi di defar aw yaramam di ko sëggaloo waaye di lim gën a fonk ci yaramam muy xar kanamam mu di ko rëpp ci suuf ngir màggal boromam subhanahu wa taala naka noonu doomu aadama lim gën a yittewoo gën koo bëgg ci kaw suuf mooy alal mooy ay njariñam ak lu muy moom yàlla ci leeram gii di lislaam yar ab jaamam ci alalam farataal ci moom azaka muy ñetteelu ponk ci lislaam noonu la farataalee ci jaam bi ñeenteelu ponk lislaam te mooy tomb bii nga xam ne moom lañu war a gaaral tey muy woor weeru koor woor weeru koor nag mooy li gën a mën a yar bakkanu doomu aadama gën a mën a yar aw yaramam di yar jaam bi ci biiram ak ci bitteem ndax doy na sëkk nit xiif mar nekk ci wéet mën a naan ci lu kenn dul yëg mën a lekk ci lu kenn dul yëg waaye mu muñ loolu yépp bàyyi ko ngir boromam loolu dëgg-dëgg la day tegtale nangu gi jaam bi nangul boromam waaye muraqaba gi muy fuuglu boromam ba fu mu nekk lu mu wéet wéet mu yëg ne borom bi subhaanahu wa taala dara nëbbuwul ci moom lu xiif metti lu mar metti mu nangu koo muñ loolu bind bu rëy la yar la bu rëy rëy boo xam ne yàlla baaxee na ko jaam ñi tënku ci diineem jii di lislaam weeru koor moomu nag moom lañ bëgg a jàngat lan mooy àtteem ak àtte yi ñëw ci biiram ak teggiin yi muy àndal te loolu bu ñu ko bëggee jàng dañuy tàmbalee ci baatu siyaam wala sawmu ñu fekk ne alquranul karim saa buy wax woor li ñu xam ci woor saa bu ko alquran di wax baatu siyaam lay jëfandikoo
doonte baatu sawmu moom it day firi woor waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne as-sawmu li mu firi dëgg-dëgg mooy jàpp mooy noppi mooy téye sa bopp ni ko alquran indee ca fa imma tarayinna min albashari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma lan mooy inni nadartu lirrahmani sawma mooy falan ukallima al yawma insiya du ma wax ak kenn damay noppi waaye bu alquran waxee siyaam rek da ciy jublu jaamu yàlla gi tudd koor loolu dañ ciy dégg ne koor ndeke daa ànd ak nit ki di téye aw làmmiñam ci jépp wax ju amul njariñ koor dëggam day ànd ak nit ki téye ay cëram ci jépp jëf ju ko dul jariñ fa boroomam yàlla ba muy wax kutiba alaykumu siyaam naka noonu ci ibaara alxuraan yi mu tudd baatu woor yépp baatu siyaam bii lay jëfandikoo mu doon jàpp gi jaam bi di jàpp aw làmmiñam jàpp ay cëriñam boole ko yéene jaamu boroomam bàyyi yépp yi yàq koor tàmbalee ca ba fajar di xar ba jant di so ni ko jullit ñu bari xamee koor nag nit yàlla yi bu ñu koy jàngat dañuy bàyyi xel li tax dëgg-dëgg borom bi farataal ko te mooy la'allakum tattaquun yàlla li mu bëgg ci woo jaam ñi farataal ci ñoom koor lan la bëgg mooy ñu jëlee ci taqwa ñu jëlee ci dëgg-dëgg ragal yàlla moo tax ku jàpp ne woor moom mooy bàyyi lekk ak naan rek ba nit ki xëyee ca fajar bàyyi lekk ak naan ba jant so bu ko neexee yendoo nelaw di faat ay waxtu julli bu ko neexee toog ci ay garam place di wax ci lu ko dul jariñ bal lu koy jural bàkkaar bu ko neexee tudd ay nit di wax ci ñoom safaan di sànk ay waxtoom ci neen loolu koor gu suufe la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca xadis ba képp koo xam ne mënoo téye saw làmmiñ ci waxi neen mënoo téye say cër ci jëfi neen loolu nga tuddee woor muy mar ak xiif loolu taxul yàlla farataal ci yow koor loolu yàlla amul ci soxla kon wooru awaam yi nga xam ne dañoo jàpp ne koor moom mooy bàyyi lekk ak naan rek loolu tolluwaay la bu suufee boo xam ne ñépp war nañ koo jombale seen bopp te xam ne koor dafa am ñetti wàccuwaay benn baa ngi noonu ñépp war a jomb ñaareel ba ak ñetteel ba Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu boo demee ca Tazawudu Shubbaan wala ca Masaalikul Jinaan da ngay fekk mu jàngale ñetti koor yi yépp mo di yeete di moytuloo bee nga xam ne mooy bàyyi lekk ak naan rek mooy bàyyi yàq koor rek di wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir nee na yeewu leen bu leen waru koor du bàyyi lekk ak naan rek baraana ku woor ànd ak mbooloo mi di woor di xiif di mar te kooram googu du ca jëlee dara lu dul xiif na mar na id rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fiihi siwa almajaa loolu mooy sawmul awaam kon lan mooy koor gu baax sëriñ bi di wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an alnadari lilxaraami walmashi walsamci maa alkalaami nee na koor dëgg-dëgg mooy nit ki wooral mbooleem ay cëram juróom-ñaari cër yi bu ci ne wooral aw làmmiñam ba du wax safaan du wax waxi neen wooral ay bëtam du xool lu mu waru la xool wooral ay noppam ba du déglu lu mu warta déglu wooral ay tànkam du jóg mukk dox jëm fu jullit warta dem du dox tànk yu jullit warta dox wooral ay loxoom ba du laal lu mu warta laal wooral biiram ci lekk ak naan bu ñu tere bu ñu xaraamal moo tax mu ne dëgg woor mooy cër yépp woor bàyyi lépp loo xam ne ab safaat la loolu nag koor la goo xam ne amul dog
nit ki da koy yendoo di ko fanaane te ni mu koy defee ci weeru koor day école boo xam ne da cee war a gën a góorgóorlu war cee gën a jëmbat jikko yu baax yooyu ak melokaan yu baax yooyu ci moom waaye lu mu war a taxool la ci ak dundam yépp moo tax mu ne yow mi bëgg a woor dëgg-dëgg woor téel say bët ci xool lu xaraam téel say tànk bul dox jëm fu xaraam téel sa nopp bu mu déglu lu xaraam téel sa làmmiñ ba bu mu wax lu xaraam loolu mooy sawmul xawaas xeej yi xam li tax yàlla farataal ci ñoom koor tey jëf ngir yàlla ñoom noonu la ñuy woore te koor googu am na koor googu gën a kawe muy sawmu xawaasil xawaas loolu mooy nit ki weesu na sax di wooral ay cëram góorgóorlu na ba am dëgg lu dëgër ci bunt boobu waaye ma nga ca wooral ab xolam di ca génnee lu dul yàlla wooral am xelam ba du jëm ci lu dul lu koy may ngërëmal yàlla boroomam moom la wax ca wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima mooy sawmu xawaasil xawaas ngeen wooral seen xalaat bépp xalaat boo xam ne bu suufi la te mooy xalaat bu amul njariñ xalaat bu ko dul may ngërëmul yàlla bu jëmul ci lu yàlla gërëm ni ngeen bàyyee lekk ak naan ngir da ngeen a woor noonu ngeen ko war a bàyyee seen dund gi yépp kon kenn ku nekk ñun war naa natt boppam moom ak kooram fan la toll mbaa weesu na koor gële sëriñ bi di moytuloo muy kooru bàyyi lekk ak naan ak yi yàq koor rek yem ci wala yaa ngi woor gi nga xam ne mooy dëgg-dëgg wooral say cër wala yaa ngi góorgóorlu sax di wooral sa xol di wooral sa xel ci lépp loo xam ne amul solo nga sori ko buñ xamee loolu ñu ñëw ci àtteb koor mooy lan wax nañ ko léegi koor ponk la ci ponk lislaam yi juróomi ponk yi tee lislaam benn mënut cee ñàkk koor mooy ñeenteel bi te loolu alquran moo ko saxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it saxal ko ci waxam ak ci jëfam mboolem boroom xam-xami lislaam yi saxal nañ loolu kon zikran wa sunnatan wa ijmaa te bu alquran saxalee dara sunna saxal buñ ci wax ijmaa li muy tekki mooy boroom xam-xam yi wuute wuñ te nañ déggee aaya ba wala nañ déggee xadis ba mbooleem xadis bu wàcc di jàngale woor weeru koor di wane ak farataam alquran di jàngale faratawu weeru koor mënta ñàkk boroom xam-xam yi maas nañ ci déggee ko noonu yàlla bi mu bindee àdduna bi wàccee fi jaamam yi tër jamono ni mu ko tëree at mi mu def ko fukki weer ak ñaar tànn ci benn muy azakay weer yi tuddee ko ramadaan ne weer la woo xam ne ci la yàlla wàcce alquran doon ak njub doon ay aaya yu leer naññi doon luy def furqaan ci xolu jullit bi tàqale leer ak lëndëm tàqale dëgg ak neen weeru koor woowu moom la yàlla farataal ci ñun ñu woor ko kon xam nañ ponk ko àtteb koor te mooy farata la ponk la ci ponk yi lislaam waaye ñu xam ne du weeru koor dong la ñuy woor dafa am ay xeet yu bari am na sax fu ñu ko teree nga xam ne woor fa dafa xaraam loolu ay bés la ci at mi lu mel ni bésu korite bés la bu xaraama woor naka noonu bésu tabaski wala ñetti fan yi tabaski ak sax ñeenteelu fanu tabaski ndax bésu tabaski ak ayyaamu tashriq wala ayyaamu minan muy ñetti fan yi ca topp ñeent yooyu yëpp dañuy tere ku ko woor te loolu tere gu sax la gu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngay fekk ca saxiixu muslim sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di jàngale ne yonent bi tere na ko woor bésu korite tere na ko woor bésu tabaski naka noonu di fekkaat ci saxiixu muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ne ayyaamu tashriq
muy ñetti fan yooyu topp ci tabaski ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah bési lekk la bési naan la bési tudd yàlla la comme ni ko alxuraan diglee moo tax bés la yoo xam ne kenn du leen woor kon ndeke koor li muy baax li muy màgg ci bés yooyu moom dafa xaraam kenn waru cee woor naka noonu soxna si ne ci buumuk sëy bu dee weeru koor moom nga xam ne farata la du lu ñuy tàggoo yàlla joxe na ci ndigal li wàcc na ci jullit yépp waaye moom soxna soosu bu bëggee woor wooruk naafila daf cee war a am ndigalul boroom këram bu ko boroom këram aayee mu bàyyi te bu bàyyee yàlla ci mbaa am da koy bindal te yaabay woor gi mu yéene woon waaye bu dëgëree bopp woor day def lu xaraam kon woor danañ ko xaraamal ci xaal bu mel noonu moom it naka noonu jigéen jamono yi deret di génn ci moom nekkul ci laab dañ koy tere xaraamal ci moom woor naka noonu jullit bi lu mu xër-xër lu mu bëgg-bëgg lu baax mën naa am wéradee ko gaar wala ak mage ba àttanatul koor kooku woor day xaraam ci moom képp koo xam ne yegg na ci bu wooree loru bu wooree bakkanam mën na caa dem moo xam feebar la moo xam ak mage la day xaraam ci moom mu woor ginnaaw loolu am koor yoo xam ne moom xaraamul waaye dañ leen a sib bañ koo def mooy li gën waaw loolu it ay bés la ak ay mbir dafa am ci koor lu tudd al wisaal mooy jokkale guddi yi ak bëccëg yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def moo daan wor ba ngoon du dog mu continuer woor guddi gi suba mu continuer wooraat léeg-léeg mu def ko ay fan lenn ci ay saxaabaam commencé di ko ci roy ba mu leen yëgee mu aaye leen ne leen man bokkuma ak yéen inni lastu ka hayatikum man bu ma dogul bu ma lekkut naanu ma it damay fanaan sama borom di ma leel sama borom di ma nàndal yàlla daf may jox kàttanug du ma yëg mar du ma yëg xiif yàlla daf may sol ay leer yoo xam ne doy na ma walis lekk ak naan kon jullit bi lu mu bëgg-bëgg lu baax rek bu wooree ba dog jot day dog bu bëggee continuer woor guddi gi ma ngay def loo xam ne lu ñu sib la lu yonantu tere woon la doonte tere gi yëgut ci xaraamal naka noonu yawmu arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski bés bu màgg la bu ñuy diglee ku ko woor waaye kan lañ ko digal mooy ka nekkul màkk di xaj kam fekk màkk yaa ngay xaj di taaw arafa sib nañ ci yow nga woor bés boobu da nga jàng téere yi ubbi téereb xadis mu indi la xadis yu bari yu lay xemem loo di la soññi ci woor bésu arafa ca pegg ba nga fekk fa yeneen xadis yu bari yu lay tere woor bésu arafa waaye ñaar yooyu bu ci ne daa am ku muy waxal xadis yi digle woor bésu arafa ki nekkul di xaj màkk lay waxal yi koy tere kay xaj màkk la ko tere kon képp koo xam ne ma ngay xaj tey la arafa sib nañ ci moom muy woor bés boobu bokk na ci liñ siba woor it yow mu shakk bés boo xam ne dañuy sikki sàkk ci ramadaan la bokk wala bokkut ci bés boo xam ne masalan dañuy séentu bu njëkk amuñ xabaaru weer feeñ na wala ñu jot ci ay xabaar yu wóorul ñuy sikki sàkk suba ci weeru koor la bokk wala bokkut ci bés boobu ku mu fekkoon nga saxoo woon a woor mën nga ko woor ngir loola ku bëggoon a fay bés boo war a fay ci weeru koor mën nga ko woor ngir fay waaye di ko woor nag ngir boole ko ci ramadaan bu dee ci la bokk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere ci xadis yoo xam ne yu leer la yu wér la kon koor guñ siba gi noonu naka noonu am koor goo xam ne moom naafila la coobare la lu baax la ku ko def rek am tiyaaba ku ko deful it kenn du la laaj lu la ko tee def loolu mooy bunt bi gën a yaatu ci koor ndax boo génnee weeru koor wii nga nekk génnee bés yi la ñu waxoon ne dañoo xaraamal ku leen woor ak bés yi nga xam ne dañoo sib ku leen woor bés yi des ci at mi yëpp lu la ci neex nga woor tatawuan lu la ci neex nga woor mu doon naafila loolu bés yu baree bari la yoo xam ne moom it woor ko lu dagan la lu baax la ku ko def ngir yàlla am ci aw yiw
am ci koor loo xam ne sunna la mu akkada sunna bu ñu feddali la maanaam lu yonent bi doon def la boole kook di ko digle di ci soññee sallallahu alayhi wa sallam loolu comme ni ngeen ko xamee ay bés yu wuute la ci at mi sëriñ bi radiyallahu anhu jàngale na ko ca tasawudu subaan jàngalewaat ko ca masaalikul jinaan bokk na ci yawmu taasuwaa ak ashura muy tamxarit juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit ak fukkeel waaye weeru tamxarit yépp bokk ci it yawmu arafaat bi ñu doon wax léegi ci ku nekkul màkk di xaj sunna mu akkada la mu woor bés boobu du yawmu arafaat rek waaye weeru tabaski woowu bam tàmbalee bés bu njëkk ba ñaareel ñett ñeent ba juróom-ñeenti fan ya bés la yoo xam ne bés la yu ñu sunnaal bés la yu ñu tàmm di ci woor te loolu ñu ngi ko jëlee ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul fan yoo xam ne ni ci yàlla bëggee jëf yu baax toll na ni mu bëggee jëf yu baax ci fukki fan yooyu jëf yu baax yooyu nag woor da cee bokk tudd yàlla jàng alquran ak bunt yiw yépp dafay dugg ci loolu naka noonu yeneen bés yoo xam ne sunnaal nañ ku leen woor ak yeneen weer yoo xam ne sunnaal nañ ku leen woor ngir ngëneel ak yiw wi ci nekk loolu yeneen àtt la ci buntab koor bi waaye bokk na ci weeru shaabaan wii ñu bàyyi ko door a dugg ci ramadaan muy baraxlu weer la woo xam ne lu ci nit woor it moom it aw yiw la mooy weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a bari lu muy woor woorug naafila wax nañ ne léeg-léeg sax da ko daan woor ba mu jeex tàkk amul benn woor bu dul ramadaan yonentu woor ko ba mu jeex lu dul shaabaan moomu kon weer la woo xam ne moom léppam baax naa woor waaye bu koor gi jeexee juróom benn fan ci weeru shawaal dañoo sunnaal sopp ku ko woor waaw foofu nag faw ñu leeral dañuy jàng ci mazhabu imaam Maalik radiyallahu anhu ci yenn téere yi ñuy yaxal ne woor juróom benn fan ci weeru shawaal dañ koo sib waaye lu waral sib gi ibnu abdul bar di boroom xam-xam bu mag dafa wax ne Maalik ak boroom xam-xam yi mu doon dundal jamono ci Madina booba nit ñi dañoo fonk woor juróom benn fan yooyu ba ñenn ñi jàppee ko sax ne lu war la ragal ñu farataal lu yàlla farataalut te loolu day yàq diine moo taxoon boroom xam-xam yi bàyyee woor juróom benn fan yooya kuñ ko mën a tere yi tere ko ko balaa nit ñi di dugal ci farata yàlla loo xam ne yàlla farataalut ko wax na sax ne loolu amoon na ci ay dëkk yoo xam ne demoon nañ ba jàpp ne bu ñu waxee ramadaan weer la ak juróom benn fan ngir fonk gi ñu fonkoon woor fan yooyu loolu moo taxoon boroom xam-xam yi sib ko kon illa ba bu dàqoo te dàqu na fu nit nekk ak lu xam-xamam gàtt-gàtt rek xam na ne ramadaan moom mi ngi yem ci weer wi juróom benn fan yi bokku ci kon sunna sa day dellusiwaat taxawaat palaasam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ne képp ko woor ramadaan teg ci juróom benn fan ci weeru shawaal kooku am na tiyaabay ko woor at mi yépp ku koy def ci at yépp day mel ni mi ngi woor dundam yépp naka noonu ci bési semaine bi yowmul isnayni ak yowmul xamis muy bésu altine ak bésu alxamis ñaari bés la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen daan woor lu bari waaye daana defit woor wu ne weer wu ne mu woor ca ñetti fan rawat na bañ demee ba weer wa am fukkeelu fan ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom li ñuy tuddee al ayyaamul biid bokk na ci sunna di leen woor moom it li ci xew rek mooy la xewoon te juróom benn fani shawaal imaam Malik dafa fekk nit ñi di woor ñetti fan ci weer wu nekk tënku ko nag ci ñett yooyu dong nga xam ne ñenn ñi bu ñu bëggee woor ñetti fan bu leen ñett yooyu rawee sax dañuy bàyyi xaar beneen weer mu mel ne ñett yooyu dong lañu sañ a woor ci ku bëgg a woor ñetti fan ci weer ngir sib ñu taxdiit woor gi ci ñett yooyu tax mu sib ko di ko def moom ci geneen anam wax nañ ne Maalik daan def bu weer amee benn fan mu woor bu amee fukkeelu fan ak benn mu woor ñaar fukkeelu fan ak benn mu woor ngir ragal rek nit ñi jàpp ne ñetti fan yi moom daa tënku ci al ayaamul biid kenn sañu la woor yeneen ñetti fan yu bokkul ak yooyu
loolu boroom xam-xam yi bu ñu daan def lu mel noonu te muy loo xam ne yonentoo ko doon def wala moo ko doon digle maanaam sàmm diine ji ak ñoŋal ko bañ ku soppi dara ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu koy def moo tax qaa'ida la ci mazhab bi boo xam ne la muy tekki ci gàttal mooy lépp loo xam ne sunna la wala digg nañ ca aw yiw nit ñi fonk koo fonk ba bëgg ko def farata ba ñu jàngul sax jàpp ne farata la dañ naan loolu nañ ko bàyyi dañ koy jàppee comme luñ sib ba ñépp ko xam ne lii du farata safaan ba mooy yëf yoo xam ne dañ koo tere mu doon luñ sib waaye nit ñi jàppee ko lu xaraam lenn na ci borom xam-xam yi di ko def ngir xamal nit ñi ne lii kat àggul ci xaraam tere gi tere sibel rek la kon daal ay woor a ngi noonu yu wuute muy bés yooyu nga xam ne xaraamal nañ ko leen woor ak bés yuñ ko sibe ak bés yi nga xam ne bu la neexee woor ak yi nga xam ne dañ koo digle xemem loolu ko muy sunna mu akkada am nag li ñu tax a jóg dëgg-dëgg muy koor goo xam ne moom lu war la koor yi nga xam ne dafa war lu mënta ñàkk la loolu la ca jiitu mooy ramadaan mi waaye du moom dong woor weeru koor farat la ñépp xam nañ ko ku am ngànt ci weeru koor it farat lay doon moom mu fay bés yooyu mu wóorul woon ni ko alquran waxee ne weeru koor bu ñëwee ku mu fekk mu feebar wala mu nekk ci tukki fa iddatum min ayaamin uqar na konte yeneen fan yu toll ni yim feebaroon ba wóorul yu toll ni yim tukki woon ba wóorul mu woor fan yooya koor dana warit ci bu kafaara waree jullit bi léeg-léeg nit ki dafa am lu koy gaar ci dundam yàlla ci alquran jàngale ay kafaara yu wuute bokk ci kafaaratul yamin kafaara ngëñ lu teppeeku bokk ci kafaaratul xatli alxata ku faat bakkan ci njuumte war a kafaara woor ñaari weer bokk ci kafaaratu zihaar muy baat yoo xam ne bu ko boroom kër waxee soxnaam day xaraam ci moom mu jotee soxna ci li fekk kafaarawul na muy kafaara it woor ñaari weer daf cee bokk waaye xaj màkk it am yu ciy xew am yu ciy gaar yàlla farataal ci aji xaj ji mu woor fukki fan wax fukki fan yi na mu koy wooree woor ñetti fan ba mu xarmalee balaa bésu arafa ba gannaaw loolu mu woor yeneen juróom-ñaari fan mu nekk fukki fan yu mat naka noonu saa bu jullit niséree waral ci boppam koor bés bu mu mën a doon wala semaine bu mu mën a doon weer wu mu mën a doon day war ci moom mu woor fan yooyu mu nisér kon ndeke koor ni mu waree ci ramadaan am na yeneen jamono yu muy war ñu bokkul ak weeru koor wi weeru koor nag kañ la dugg ci lislaam kañ lañ ko farataal ci jullit ni loolu mi ngi xewoon ci ñaareelu at ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca weeru shaabaan wa nga xam ne ba weeru koor woowu ñëwee ci la yonent du njëkk a woor weeru koor ànd ak jullit ni dañul di woor weeru koor ba ni mu wuy jee boroomam looloo ko def mu woor juróom-ñeent ramadaan ndax bi mu gàddaayee fukki at la dund yu tegal fukki at la dund wuy ji boroomam at mu njëkk ma farataal gu ñu woon ci moom woor atum ñaareel ma lañ farataal ci moom woor mu commencé woor ba ni mu wuy jee boroomam sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne alquraanul karim ci boppam wàcce na aaya yuy wane ne woor weeru koor farat la waaye danañ fekk ci sunna ci waxi yonent bi ak dundinam jëfinam luy tegtale ne woor weeru koor farat la fekk ko it ci njàngaleem boroom xam-xam yépp Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu teel na koo jàngale ci mbindam yu wuute rawat na yi ñu tàmbalee jàngal lu mel ni tasawudu sixaar boole ko ci ponk lislaam yi jàngale ay farataam jàngale ay sunnaam ak lépp lu ca aju ponk lislaam yi nag benn bu ci nit ki bàyyi ci coobarey boppam am na àtte yu ko ca war boo ñëwee ci woor weeru koor jullit boo xam ne daf koo weddi ne du farata moo ko weddi julli ñoo bokk àtte maanaam kooku day doon ab kaafir day doon ko murtad
waaye ku saxal ne woor weeru koor farata la te nanguwul a woor te amul ci ngànt moom it bu dee lislaam nosu na am kilifa di àtte ni yàlla digle kooku buñ ko mënee yar bam woor ni ñépp dañ koy yar. bu loolu amut nag ku bañ a woor dañ koy bàyyee ak boppam bàyyee ko ak boroomam. woor weeru koor nag comme niñ ko xamee pour ñu tàmbalee woor lu koy saxal lii saxal woor weeru koor ñetti mbir la. benn bi mooy weer wi feeñ na ñan ñoo ko gis? ñaari jullit yu maandu ñoo gis weer wi ak seen bët. loolu yoon te wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati. jullit ñooñu fañ gisee weer wa gox booba ak bépp jullit bu leen jege bokk ak ñoom ay waxtu da ngeen war a ànd woor. bu dee wari da ngeen war a ànd wari. walla mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo maase wax lu dul dëgg ñépp bokk joxe xabaaru gis nañ weer bu boobaa dootuñ seet sax ndax ñi ay jullit lañ wala ñu dëggu lañ wala waaye woor bu boobaa day war. fan lay warit waaw gii di feeñ ci wax yonent bi suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati mbooloo man lay waxal mooy waaw gi ñëw ci wa aqimu salaa ñëw ci wa aatu zaka ñëw ci ndigali borom bi ci aaya yu wuute ñëw ci xadis yu wuute ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam ba yàlla ne taxawal leen julli tekkiwul ne fu waxtu julli jotee rek àdduna yëpp dañoo war a julli. waxtu julli fu mu jot ñoom ñoo war a julli fa mu jotagul ci ñoom war a gudd leen ba muy jot. nun fii ñu toll am na ñoo xam ne julli tisbaar nekkagul farata ci ñoom ndax jotagul fañ nekk. am na ñoo xam ne julli gee farat la ci ñoom jot na ba julli lañ gee ba noppi. naka noonu ramadaan fu weer feeñee mboolem gox boobu nga xam ne ñoo bokk ay waxtu ñoo bokk benn matla dañoo war a ànd woor. bu dee jeexu weeru koor dañoo war a ànd wori. te lay saxal feeñu weer muy ñaar ñu maandu ñu gis weer wi wala mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo maase wax lu amul. bu benn ci ñaar yi amul nag ñu mottali weeru baraxlu fanweeri fan yu mat tàmbalee woor. bu dee wori it ñu mottali weeru koor fanweeri fan yu mat daldi wori. loolu mooy njàngaleem lislaam ci xadis yu wuute ci dégginu borom xam-xam yu bari. woor weeru koor nag dafa am ay ponk dafa am ay farata. am na ci borom xam-xam yi ñu ko jàppee benn farata la woor weeru koor am te mooy yéene. waaye am na ñu jàpp ne ñaar la comme ni ko sëriñ bi indee siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayyibaat. faratay koor li ci njëkk mooy yéene te du koor dong mbooleem jaamu yàlla yi jullit bi lañ njëkk farataal ci moom ci jaamu yàlla bu mën a doon mooy mu am ci yéene ju sell. loolu lañ ko digal ba muy waajal julli moo xam day jàpp day tiim day sangu wala ba muy julli naka noonu bi muy woor ba muy xaj Màkka ba muy jox azaka jëf du mën a doon pour mu tudd ak jaamu yàlla yéene daa war a jiitu. kon yéene moomu mooy farata bi njëkk ci woor weeru koor. naka la ñuy yéenee koor ak kañ lañ koy def li ñu war a bàyyi xel mooy yéene koor guddi rek lañ ko mën a def. maanaam bi mu saxee ne suba dañoo war a woor bi mu saxee ne weer feeñ na wala baraxlu mat na fanweeri fan dañoo war a woor guddi googu tàmbalee ca soowu jant ba fajar di xar diggante boobu fu fi jullit bi fasee yéene woor weer wi yépp benn yéene boobu doy na ko bu ko neexee guddi yépp muy beesalaat di yéene waat waaye bu yéenee benn yéene ca njëlbeenu weer wa rek loola doy na ko sëkk. xanaa ngànt dab ko ki yéene ca njëlbeenu woor fas yéene woor weer wi yépp bi mu demee ay fan ngànt dikkal ko dox diggam ak koor gi saa bu ngànt loolu jeexee mu war a tàmbaliwaat daa war a beesalaat yéeneem te yéene jooju bu mu ko def bëccëg mukk na koy def guddi. guddee ngi tàmbalee ci soowu jant yem ci xaruk fajar. bu ko ngànt dikkalee lum jëlul
maanaam yow jullit bi saa boo tukkee ci jamonoy weeru koor tukki moo xam ne may na la nga bañ a woor doonte jëloo ngànt li yaa ngi woor it dangaa war a beesalaat sa yéene jooju yéene ja nga yéene woon ca njëlbeenu weer wa bi nga demee ba ngànt may la loo xam ne bu la neexee doo woor doonte woor nga beesalaatal sa yéene loolu mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi kon yéene woor a ngi noonu mooy farata bi njëkk ci faratay koor ñaareel bi mooy bàyyi mboolem yi yàq koor danañ ca ñëw ca kanam insha allah waaye nga bàyyi xel ne sëriñ baa ngi jeexlee bind bi li wajhi baaxin mut'imin bi tayyibaat loolu mooy lan daf lay fàttali di la delloo ci li taxoon koor jóg muy la'allakum tattaquun ji yàlla waxoon ba loo ciy def rek def ko ngir yàlla loo ciy bàyyi ko ngir yàlla loolu moo lay dugal ca dëgg woor boobu nga xam ne mooy setal sa xol mooy leeral sa xol te mooy kooru wooral say cër yëpp ci lépp lu yàlla gërëmul kooru wooral say xalaat wooral sa xol ci lépp loo xam ne ab safaan la koor nag li muy doon farata ak li ci alquran wàcc li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yépp li ci borom xam-xam yi bind yëpp taxul mu war ñëpp dafa am charte yi daje koor door a war benn bu ci manqué rek koor waratul loolu la ci njëkk mooy albuluu maanaam nit ki mat mu kallaf xale bii kàllafeegul koor waragu ko nekkul farata ci moom doonte bu wooree am tiyaaba waaye bu woorul kenn du ko bindal bàkkaaru ñàkk a woor xam nañ nag ne ci lislaam yonent bi dafa soññee ci lu mel ni julli balaa muy war xale bi nañ ko ci teel a tàggat di ko digal ba xale amee juróom-ñaari at yonent bi nee na nañ koy digal muy julli moo tax fu xale amee juróom-ñaari at ay kilifaam ña koy yar ñay saytu mbiram war nañoo sonnee ndigalal yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam te di ko wookaay julli saa bu waxtu wi jotee tàmmal ko julli ndigal loo xam ne nag wax rek lay doon bu ko bañee defit kenn du ko ca sonal ba muy am fukki at ci la yonentu waxoon ne xale bu amee fukki at bu bañee julli nañ ko dóor yoo xam ne du doon dóor yuy metti yu koy sonal waaye ba mu amee fukki at doonte julli waragul nañ ko ci yar ba bu ko bañee na yar dal ci kawam léegi nag borom xam-xam yi fii dañuy wax ne woor bokkewul ak julli lu jàppandi la des na rek nit ki am yëg-yëg ci boroomam bu julli jotee mu jóg julli lu ñépp man la koor nag comme day lu diis lu metti loo xam ne day laal yaram bu baax a baax dañuy wax ne bokkul ak julli ci àtte boobu maanaam koo xam ne koor waragu ko di ko digal woor rawat na bëgg ko cee forcé loolu lislaam digliwu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaliwu ko yàlla jàngaliwu ko te kenn du jël koor di ko xiyaas ci julli ci àtte boobu noonu beneen charte buy tax koor war gannaaw bu jaam bi matee mukallaf am fukki at ak juróom-ñett wala benn màndarga ci màndarga yi wane ne moom kàllaf na feeñ ci moom beneen charte bi mooy mu mën a woor am na koo xam ne daa wéradi daa feebar bu ko teye koor am koo xam ne daa mage ay atam yegg na ci mënatu la woor wala soxna si tollu diggante ci tolluwaay boo xam ne bu wooree du baax wala soxna si nàmpal ci tolluwaay boo xam ne moom it bu wooree du baax ci moom wala du baax ci ki muy nàmpal ñooñu ñëpp dañoo am ngànt yu leen lislaam nangul ne koor warut leen kon aji feebar gi nga xam ne feebaram mënta ànd ak koor te lu ko xamal ne feebar bi mënta ànd ak koor docteur bu am xam-xam wala aada feebar bi kum dal bu wooree nàngam te nàngam jooju baaxul mu xam ne feebaram bii mënta ànd ak koor léegi nag kooku bu dee feebar bu mu yaakaar wér la saa bu ko yàlla mayee ak wér na fay bés yooyu mu wóorul woon ngir feebar bi bu dee feebar boo xam ne nag kenn séentu wut ci ak wér da koy dundaale ba muy wuy ci boroomam kooku àtteem daanaka daa niroog lool ka magee ba mënatu la woor moo tax kooku woor da koy wàcc li fay wérul ci feebar ba rek koor waru ko dañuy sopp ci moom bés bu nit ñi woor mu joxe lu toll ni benn mudd
comme nañ ko soppee ci mag moom nga xam ne mënatu la woor loolu nekk ak woram waaye ku nekk ci xaal bi wér di goo xam ne moom day joxe mudd ndax yaakaaratul ak wér wala magee ba mënatu la woor di joxe mudd na joxe mudd gi di ànd ak woor gi wala mu mujj ko bu ko neexee bàyyi ba koor gi jeex woor na ñaar fukki ak juróom-ñeent mu joxe ñaar fukki mudd ak juróom-ñeent wala fanweeri fan mu joxe fanweeri mudd bu ko neexee mu ànd ak koor gi bés bu ñu woor mu joxe benn mudd li mënta nekk te ñenn ñi di ko def mooy weeru koor commencé na rek mu natt ñaar fukki muddam ak juróom-ñeent wala fanweeri joxe ko déedéet parce que joxe mudd googu dafa ñëw ngir wuutu koor gi balaa muy mën a wuutu day fekk li mu war a wuutu waxtoom jàll na mënoo ko wàcc na la nga door a indi li koy wuutu waaye wuutu gi du jiitu loolu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci charte yi tax koor warit al iqaama maanaam nit ki sax nekk ci barab bu dëkk nekk fi mu dëkk koo xam ne woor weeru koor da koo fekk ci tukki wala ci biir weeru koor yi la jóg di tukki am na charte yooyu bu dajee ci moom rek koor nekkutul farata ci moom bu ko neexee mu woor waaye bu ko neexee du woor saa bu weeru koor jeexee mu fay bés yooyu mu wóorul woon ngir tukki mi lu mel noonu it ñu moytu ci njuumte am na ñoo xam ne dañuy waajal tukki rek suba war naa dem barab sàngam kañ ngay dem xëy na 10 heures ci suba wala 8 heures bu ma xëyee wala ci bëccëg bi ma fanaanoo ñàkk a woor loolu mooy yow tukki woo waaye da ngaa waajal tukki rek daal di bàyyi woor te waajal tukki warut laa tee woor da ngaa waroon a bàyyi ba fajar di xar fekk na la soobu nga ci tukki ma waaw kay bés boobu moom am nga ngànt ci bañ koo woor kon daal tukki it bokk na ci ngànt yi nga xam ne dana tee koor war jullit bi naka noonu ki woor di war mooy ki ànd ak xelam ku am wér di xel wala mu xëm rawat na ba fajar di xar fekk na ko ci xëm kooku woor bés boobu waru ko te bu ko defee du wér naka noonu bu dee jigéen la balaa koor di war ci moom day doon ku laab at-tahaaratu min al-haydi wan nifaas mooy tax koor war ko mooy tax koor wér ci jamono jooju nga xam ne laabut bu wooree moom soxna si benn kooram wérul du tee dafa war a fayaat bés yooyu te yéene gim yéene di woor rek di xëtt ndigalul sharia loolu da ciy jëlee bàkkaar moo tax da ko war a bàyyi te tuub ko kon loolu mooy charte yi tax koor war gannaaw bu koor waree nag waxtoom jot jullit bi soobu ci koor ana lan mooy tax koor gi wér dafa am surutu sixati siyaam charte yoo xam ne ñooy daje ngir koor wér loolu ci gàttal la ñu njëkk mooy al islaam kan lañ sant mu woor yéene woor ngir yàlla di ca séentu aw yiw mooy ab jullit ku dul jullit bu wooree xëy na xiif ak mar la bëgg waaye loola lislaam tuddeewu ko woor jàppewu ko muy dara wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuuran rek moo cay topp naka noonu xel comme niñ ko waxee léegi ak tahaara min al hayd wan nifaas ndax charte yi dañoo duggante dafa am charte yoo xam ne dañuy bokk shurutul wujub ñëw bokkaat ci shurutu sixa bokk na ci lii tax koor wérit def ko ci jamonoom weeru koor mii kenn mënta tànn beneen jamono di ko fa def bu bokkul ak weeru koor allahuma illaa lu dul rek koo xam ne weeru koor dafa jot fekk ko wéradi fekk ko feebar ba ngantam jeexee fekk koor jeex na muy fay bés yooyee ci beneen jamono gannaaw loolu ñu ñëw ci mufsidaatu siyaam loolu nag bunt bu yaatu la ay mbir yu bari yoo xam ne benn bu ci aji woor ji def rek yàq na ak kooram la ca jiitu mooy jote saa bu borom kër joteeg soxnaam soxna joteeg borom këram ci bëccëgu weeru koor loola day yàq koor ga bu dee njuumte dañoo war a fay bés boobu bu dee ak tey nag dañoo war a fay boole ko ak kafaara boole ko ak tuub jéggulu yàlla subhaanahu wa taala naka noonu lépp lu aju ci sëy lu mel ni génnee mànn yu rawat na di ko tey di ko sabablu loolu day yàq koor ku ko def ci tey day waral ci moom mu fay waral ci moom mu war a kafaara
naka noonu génnee mës yu ci tay it bokk na ci yàq koor doonte moom fay rek lay waral kafaara du ca am. ñu xamit ne koor ni ñuy teree aji woor ji mu dugal dara ci gémmiñam dugal dara ci biiram dañ koy tere it mu génnee. moo tax ki woor wàccu sharia day xool lu ko tax a wàccu bu dee tayeefam la wàccu moomu ak lu mën a xew yàq na koor ga. bu dul tayeefam nag te amut lu mu wan na ci wàccu mi amut lu génn ba noppi mu wannaat ko loola jéggal nañ ko yàqul kooram. bu ci wannaatee dara ñu xool ndax moo ko tay bu ko tayee dog na weeru kooram ci tey daa war a fay kafaara bu dee tayu ko daa war a fay rek. bokk ci yi yàq koor it al aklu awi shurb maanaam lekk ak naan ak lépp lu yor maanaam lekk wala mu yor maanaam naan loolu day yàq koor. moo tax aji woor gi fuqahaaw yi dañuy wax ne lépp lu yegg ci biiram ak fu mu mën a jaar nag lu jaar ci gémmiñam dem ci biiram lu jaar ci paxi bakkanam dem ci biir lu jaar ci nopp ak lu jaar ci bët bunt bu mbir jaar ba dem ci biiram rek loola day yàq koram. xeetu ñam wu mën a doon ak xeetu naan gu mën a doon ku ko def ci tey daa war a fay kafaara bu ko defee ci njuumte daa war a fay yem ci. kon wusulu shay'in ilal jawf lépp lu yegg ci biir loola day yàq koor moo xam lekk la wala naan ak nuñ ko mën a tuddee jaaruwaay bu mën a jaarit ba dem ci biiram. bokk na ci li yor àtteeb loolu léeg-léeg nit ki wéradi manqué ndox dem ca docteur yi ñu sampal ko ay butéel di ko dugalal ndox ci yaramam loola àtteeb naan la yor doonte jaarul ci gémmiñ wala bépp xeetu faj moo xam ne day taxawaayu lekk ci moom wala taxawaayu naan loola mënta ànd ak woor. léeg-léeg it aji woor gi am lu jaar ci gémmiñam wala ci bakkanam wala ci ay noppam wala ay bëtam yeggul ci biiram waaye ñëw na ba ci baatam te loola maa la lu mel ni am ndox la luy seey la luy royaat la loola it day yàq koor. moo tax ñiy woor war a bàyyi xel léeg-léeg aji woor gi am tuufaa yu muy def ci bëtam wala am yum toqal ci noppam wala ci paxu bakkanam ci xeetu garab yu muy jëfandikoo di yëg cafkaag loolu mu toqal ci baatam loolu saa bu amee rek na xam ne loolu àndul ak woor. comme daa wér di nag te ci waxtu yi bëccëgu koor rek la mën a faju am na ngànt waaye saa bu wéree na fay bés yooyu te xam ne loolu bokk na ci yi yàq ak koor. naka noonu yi yàq koor te mat a bàyyi xel al baquur wa duqaan wal buxaar maanaam xeetu cuuraay loo xam ne daf laa xeeñ loolu yàqul koor. parfum boo xam ne xeeñ na la moom it yàqul koor waaye cuuraay loo xam ne nit da koo taal cim néeg tëj ay buntam ak fenêtre am saxaar si di ko dugg loolu day yàq koor. bu dee du cuuraay waaye saxaar la saxaaru lu mu mën a doon di ko dugg ba mu yëg ne saxaar saa yi dugg ci moom moo xam ci bakkanam la jaar wala ci gémmiñam wala ci beneen jaaruwaay loola it bokk na ci yi yàq ak kooram. bokk ci yi yàq koor it nit ki di dog ci ak sikk sàkk wala mu yeewu di sikk sàkk fajar xar na wala xarul mu lekk wala mu naan. foofu nag borom xam-xam yi indi nañ ci ay teqale yu bari dañuy wax ne koo xam ne moom daa wooroon dog a ngi bëgg a jot muy sikki sàkk jant sona wala sowul dara leeru ko dafa war a bàyyi ba mu wóor ko ne jant sona mu door a dog. lu toll ni koor kenn du ko dog ci ak sikki sàkk bu dee fajarit muy sikki sàkk waxtu wi jot na wala jotul na bàyyi ba mu wóor ko ne waxtu wi jotul buy lekk muy lekk bu naan mu naan. waaye bu lekkee wala mu naan ci kaw sikki sàkk googu ñaari mbir mu am mën naa am sikki sàkk gi continué ak moom dara leeru ko bés boobu da ko war a fay. mën naa am it sikki sàkk gi dañ na gannaaw gi wóor na ko ne ba muy lekk wala ba muy naan booba jant soon na kon baax na wala booba fajar xaragul woon ba tey kon baax na. bokk ci yàq koor it aji woor ji moom moo dog kooram ci yéene boppam maanaam koo xam ne yéene wala woor weer wi
guddi gii di ñëw mu fas yéene man suba du ma woor wala li des ci weer wi du ma woor kon dog na kooram ci yéeneem bu yéene waatul ba fajar xar bés boobu da ko war a fay. wala bés bii mu woor jant soogul dog jotugul mu fas yéene ci yéeneem ne moom dog na kooram loola day yàq jaamu yàlla googu day yàq koor gi. kon yéene kañ la mënta yàq koor mooy koor gu jàll maanaam bés bi nga xam ne war na ko ba mu jeex moom mënu koo yàq ci yéeneem waaye bés boo xam ne ñëwagul mu yéene ne moom du ko woor continuer yéene jooju ba bés bi jàll doonte woor na koor googu yàqu na. bés bii muy woor jeexagulit mu fas yéene ne dog na kooram doonte lekkul naanul waaye yéeneem jooju rek doy na ngir dog kooram. kon loolu lenn la ci yi nga xam ne dañu yàq koor di yee ca gën a siiw gën caa jege ñu gën koo mën a def. am yeneen mbir yoo xam ne nag dañoo niroog moom mel ni dañu yàq koor te sa dëgg-dëgg yàquñ koor doonte dañ leen sib. borom ibnu ashir tënkoon na ko ci wa karihu zawqa ka xidrin maanaam sib nañ aji woor ji di togg di mos kafe gi wala njar mi wala lu muy togg mos ci làmmiñam yàbbiwaat loolu yàqul koor doonte lu ñu sib la. hadar muy waxi neen wax ju amul njariñ sib nañ di ko def ci jamonoy weeru koor. waccu mu not génn ci lu dul tayeef jéggal nañ ko borom bu dee wannaatu ca dara yàqul kooram. weñ wu naaw dugg ci gémmiñam wala bakkanam jéggal nañ ko yàqul kooram. kuy liggéey ci lu am pënd poussière dugg ko jéggal nañ ko yàqul kooram. kuy dox ci yoon wu am pënd poussière bi ko dugg loola it jéggal nañ ko yàqul kooram. kuy soccu ak bant bu wow am ci banti soccu lu mu wan na te tayu ko jéggal nañ ko yàqul kooram. ku amee janaaba ci guddi war a sangu yéex a sangu ba bët set yéex gee sangu yàqul dara ci koor gi. la ko ci mën a dikkal comme jafe-jafe mooy yéex a julli suba ba waxtu wa jàll waaye jotewu la koor gi dara. naka noonu nàmpatal xeetu faj boobu naka noonu jëw alquran nirul na ko ak lekk waaye tekkiwul ne jëw day yàq koor. waaw donte kii woor di jëw nag moom ma nga ca sawmul awaab koor goo xam ne daanaka xiif ak mar rek la bu ca noppee sharia du ko wax dara jàppee na ko comme ko woor waaye diggante moom yàlla nag xam na ne kooram gii taxul woon borom bi di diglee woor. kon yooyu ay mbir la yoo xam ne moom it day niru ne day yàq koor waaye sa dëgg-dëgg yàqul koor. bokk na ci ku nelaw gént di sëy ba am lu génn ci moom ci jamonoy nelawam googu loolu yàqul kooram. ku ak yu nirow yooyu mu mel ni waxtu waa ngi bëgg a tënk waaye ñu jeexalee rek ci yenn ci teggin yoo xam ne dañoo sopp ci aji woor ji mu di leen bàyyi xel te loolu ci tënk mooy saa bu weeru koor jotee jullit bi yëg ne mi ngi ci beneen jamono beneen xaal bu bokkul ak jamono bi mu doon dund. kon war naa am beneen melokaan bu bokkul ak moom amoon. beneen jamono mooy lan dafa nekk ci weeru màgg alquran moo wane màggug weer wi wane màggug li mu wàccee ci weer wi muy alquranu karim. kon saa bu weeru koor jotee rek ak yow jullit nga yëg ne maa ngi ci beneen jamono bu bokkul ak jamono yële maa ngi ci jamono joo xam ne jëf ju baax day tiyaaba jeeg yiw wi day yokk kon samay jaamu yàlla na yokk samay safaat na wàññeeku bu mënta jeexit na wàññeeku. moo tax jullit bi war a yar boppam ci weeru koor wu ñëw rek yóbbaaleel ko benn sabaan dogu ci ne kooru ren gii moom jikko sàngam ci man te baaxul danaa tàqali ko moom di ca góorgóorlu ba koor ga jeexee fekk bàyyi na loola fàtte na ko sib na ko beneen weeru koor ñëw wàññil ko beneen safaan dana dem ba weeru koor laabal ko setal ko wecc ci mbooleem safaan yi. waaye bokk na ci teggin ak yi ñu war a bàyyi xel ci weeru koor bés wala guddi googu di laylatul qadr di guddi gu sakkan yàlla ne moo gën junniy weer at yu bari la waaye jërul sax tënk ci nangami at la parce que néewul dañoo tolloo yàlla li mu wax mooy moo gën junniy weer lam ko gënee yàlla rek xam nu mu toll. te weeru koor nag ku ko bëgg a dundal ci weeru koor dëgg dundal ci guddi bi ngay tàmbalee. am na ci borom xam-xam ñu wax ne laylatul qadri mooy guddi gi njëkk ci ramadaan am ñu wax ne day wëndeelu ci weer wi yépp am ñu ko tënk ci fukk fan ak juróom yu mujjee am ñu ko tënk ci fukk fan yu mujjee ak tënk bu nekk rek tënk nañ ko waaye daal ku ci bëgg a noppalu mboolem guddi ramadaan jàppal net mooy laylatul qadri
ba guddi gu la wóoroon ne laylatul xadri loo ci bëgg a def ko ci guddee weeru koor bi yépp loolu boo ko defee rek mën a gën ci yàlla ne yow dundal nga laylatul xadri te dundul laylatul xadri sakkan na lool ndax génn guddi nga jëf ci jëf ju toll ni ay téeméeri at wala lu ko ëpp loolu kenn waru koo fooyee ñépp ko war a sonnee di ko bàyyi xel kon loolu bokk na ci teggini weeru koor waaye bokk na ci benn boo xam ne moom la ñuy jeexale te mu mel ni jamono rey na ko mu doon sunna soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon dundal nit ñu baax ñu bari dañ koo fonkoon di ko dundal loolu mooy i'tikaaf lan mooy i'tikaaf mooy dëkk sax ci jàkk di yendu di fanaan maanaam jullit bi mën naa i'tikaaf ci jamono yëpp waaye kañ lañ gën a fonk gën a tàmmul i'tikaaf mooy weeru koor rawat na ci fukki fanam yu mujj na ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan defee dëkk ca jàkkaam ja du génn lu dul xaajatul insaan lu mënta ñàkk bu ca noppee delluwaat ci jàkk ji lan lay def ci jàkk ji ma ngay julli ma ngay tudd yàlla ma ngay jàng alquran wala sonn na ma ngay noppalu gëmmentu na ma ngay nelaw amul beneen soxla bu dul lii loolu lu rëy rëy la loo xam ne lu mat a dundal la ci képp ku ko yàlla man loo ndax dafa bokk ci lii dundal weer wi bokk ci lii tax jullit bi dëggal maanaam ragal yàlla gi taxoon borom bi subhaanahu wa taala fartaal ci moom weer wi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di tënk sunuy kàddu fii di ñaan suñu borom lépp loo ci xam ne ak njub la yàlla nañu ko nangul te fulal ñu yiw wi te boole ñu ko waaye lépp loo xam ne njuumte la yàlla jéggal ñu ko di ñaan suñu borom koor gi lépp loo ci xam ne jullitam koy def yàlla nangu ko ful ko dencal ko yool bi fu yàq dul yegg waaye koor gi balaa muy jeex yàlla na labal lakka jeexal tàkk mbooleem bàkkaar yi mbooleem jafe-jafe yi mbooleem jumte yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Souleymane ci waxtaan wu am solo woowu ni ma ko waxee woon léegi rek tomb bi moom doon na tomb boo xam ne dikk na waxtoom te it tomb bu am solo la mel na ne ñi fekkiwut woon tàmbali bi ñu xam ne ñi ngi doon waxtaane sawmu ramadan ahkaamun wa aadaab muy weeru koor ak atte yi ci aju ak ay tegginam sëñ Souleymane traité ko ci anam woo xamante ne bi anam wu am solo la xamle na lan mooy koor ak xikma bi nga xam ne moom la ci suñ boroom subhaanahu wa taala def te it li ko waral rek mooy ragal yàlla comme niñ ko xamee ñun ñépp xam ne na itam ne koor du bàyyi lekk ak bàyyi naan rek waaye itam ni ko sëriñ bi waxee fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan lissahwi woor boo ko defee da ngay bàyyi xel ne du ñàkk a lekk ñàkk a naan rek waaye lépp loo xam ne day bijjee jëme ci njuumte te lislaam tere ko da nga ko war a bàyyi kon loolu rek mooy tënku koor ci gàttal waxtaan wi nag di waxtaan woo xamante ne bi indi na ci àtte koor yi nga xamante ne bi moo araama def ak koor yi nga xamante ni moo dagana def ak koor yi nga xamante ne bi sib nañ ku ko def ak koor gi nga xam ne mooy koor gu war te mooy lim doon waxtaane mu doon lu am solo itam ni ma ko waxe woon ci tàmbale bi jataay bi dafa xat xëy na am nañ fi ay kilifa yoo xam ne teewe nañ jataay bi ni ma ko waxe woon ca tàmbali ba sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal yegsi na ci jataay bi léegi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa nga xam ne moo ñuy tijjil jataay bi ni ma ko waxe woon itam nga xam ne sëñ Mamor Mbàkke Fadilu ñuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala jamono ju nekk bu weer yu masaana jot moo daan ànd ak ñun di teewe jataay bii ci ndigalul sëñ bi di ko tijji ñu koy ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te nangu liggéey bi mu doon defal maamam Seexul Xaddim ak sëriñ Moustapha Massamba itam mi nga xam ne moom it bokkoon na
ci ñi nga xam ne ñoo daan dooleel liggéey bi daan ñëw fii itam daan ko tijjil boppam moom itam ñu di ko ñaanal. njaboot gi ñëw nañ, sëriñ Ahmadu yabal na fi ci ay rakkam ab délégation bu am solo, sëriñ Cheikhouna Mbàkke ak sëriñ Abdou Rassakh ak sëriñ Fàllu. ni ma ko waxe woon ci njabootu sëñ Mamor gi itam sëriñ Abdul Xaadir moom it ñëw na fi, sëñ Jiili jiite mbokk yi moo sëriñ Cheikhouna Mbàkke ak itam sëriñ Abdul Karim ñoom ñoo fi teewal sëriñ njabootu sëriñ Mamor, teewal fi sëriñ Moustapha mi nga xamante ni moo nekk ci bopp njaboot gi. kon dañuy bañ a guddal rek jox sëriñ bi kàddu gi. bala ñuy joxe kàddu gi nag dañuy xamle ne waa daayira asxaabul jannati itam ñi ngi fi, sëriñ Basiiru Buso jiite leen, ñi ngi teew ci jataay bi ñoom tamit. kon dañuy jox sëriñ bi kàddu gi rek. kon sëriñ bi bismillah.